alquran laaj nga lu diis lu foor lu rëy lu màgg ndax alquran melo suñu borom la c'est une manifestation de Dieu kenn mënu la yàlla ci boppam ay kenn mënu la du yàlla ndax waxu yàlla ci ay meloom la bokk texte alquran du texte inspiré mais texte révélé la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokku ci xaraf wàññiwu ci xaraf yokku ci maska wàññiwu ci maska lépp loolu la dikkee ci moom alquran ulama yi ak aarifoon yi dañuy faral di laaj ba mu fu mu jóge pour ñëw ci laaxul mahfuz la tablette bien gardée alquran mu jóge ci fu ñuy wax ummul kitaab mooy fa nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala alquran nag suñu borom lëmmee mu wàcc la ñuy wax waaye duñu wax sosu mukk ndax suñu borom du turam yi du jëfam ji du ci yenn ci melo yi bu sosu lépp naka jëkk dafa am ndax suñu borom nekkul ci temps nekkul ci béréb alquran jógee ummul kitaab ñëw ci lawhul mahfuz bi nga xam ne lépp lu suñu borom di dogal ba ba saa di taxaw ba bindagul adduna ba lépp mu ngi ci lawhul mahfuz muy première wàccam mu jógee lawhul mahfuz wàcc ci asamaan su njëkk si asamaan si mu gën a jege notion asamaan temps bi laajul leeral ko waaye ay émission xaj na ci notion asamaan waaw bu ñu ñëw nag ci asamaan su mujj si toog nag di xaar xew-xew yi nga xam ne mooy ñëw pour mu di leen atte comme ni ma la waxee ne suñu borom nekkul ci temps ñi xew lépp mu mel nag ci moom nii mu tiime tey ëllëg ak dem lépp noonu la tiime ci moom atte yooyu muy atte te ñëwagul li mu nekkul ci temps moo tax mu mën ko bu ñu ñëw ci asamaan su mujj si nag di xaar nag xew-xew bu xew rek benn aaya wàcc atte ko moo xam lu muy tere la wala lu muy digle wala xabaar bi muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala juif yi ko daan jéem a collé di ko poser ay question mu ay wàcc pour tontu loolu waaw alquran la mu wàccee lu ma ta laaj la ka alquran wax yàlla mbindeef mënul dégg ko waxu yàlla doomu aadama kese mënul dégg ko wax yàlla mënul dégg ko sax waxi malaayika te alquran daf naan la Jibril alayhi salaam li nga xam ne bu suñu borom doon mu nekk dañ naan mooy secrétaire am digganteem ak yonent yi moo ko indi Jibril malaayika la xam nga malaaka naturel lu tranchante la mu ngi jëflanteeg nit ñi mënuñoo jëflanteeg moom ndax seeni nature dafa opposé doomu aadama yàpp ak deret la ak ndox malaayika lu immatériel la lu ànd ak secret yu diis ak melo yu kon malaaka ak nit dañu jub def jëflante directement mën nga jëflante directement moom ñooy jëf ci nit ki ñëw di bind li doomu aadama bi def ki ñëw di wàcc yërmande ki ñëw di balul jaam ñi ak ki ñëw ku ci nekk ak sa mission waaye dañu ñëwee nit ki du ko recevoir du ko gis du ko dégg du ko xam lu dul ci exception yenn nat yu ñëw xëy na mu temps bi mayee dem ci kon kii recevoir message boobu kan la muy wax yàlla ju dis jooju ñu ne yonent mooy lan yonent doomu aadama la naam waaye doomu aadama bu wuuteeg doomu aadama yi la boo xam ne dafa am ay disposition yu spéciale yoo xam ne mu nekk ma ko am kattanu baatin goo xam ne may na ko mu jóge ci meloo doomu aadama simple ni dem ci meloo yu xam ne day jegeeg meloo malaayika ba nga xam ne dana mën a jëflanteeg malaayika yi li ñuy wax ci tubaab un état second léegi malaayika mi su jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek melo yooyu daal di soppiku mu dikk ci beneen melo boo xam ne day mën a gis malaaka yi dégg li muy wax mën a wax ak moom sëñ Sam alxuraan bu ko malaaka yi di wàcc moom ban melo lay am waaw malaaka yi am na melo ne am bu wàcc alquran ak melo yoo xam ne dana ko dikkee te wàccewul alquran melo ñuy dikkee te wàccewul alquran dana dikkee ñëpp koo xam ne saxaaba yi duñ ko xam waaye dana amee melo yu remarquable Isaa dana dikk ànd ak melo kenn ci saxaaba yi ko ñu xam waaye duñ xam ne malaayika la muy Jibril buy indi alquran nag te ànd ak secret bu diis mooy waxu yàlla jooju
diis na ci ki koy yenu di ko indi waaye suñ borom dëgëral na ko ba mu mën a dox mission boobu ki koy recevoir itam moom it noonu waaye nag dana feeñ ci koy recevoir ñu xam ne ñu ngi recevoir lu diis gën sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu bu daataan wàcc maanaam révélation bu daan ñëw bu fekkee mu taxaw day toog bu fekkee mu toog day tëdd ndax diisaay bi léeg-léeg mu fekk ko ci kaw gëlëm gi mais gëlëm gi dootu ko attan day yëg waxtu yu gën a sedd nit ñi di wax di kuf ko fi révélation bi day wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee day ñëkk toog tëb ndax diisaayu li mu doon recevoir kon alquran diisaayam doy na waar ndax suñu borom dafa ne bu ñu wàccee woon alquran ji ci kaw doj doj bi da nga koy gis mu fett di tëj ndax diisaay bi waaw ci la am na xam ne su tegee mu ko su tegee poojam ci pooj nit bu xëccul poojam day dem ndax diisaay bi léegi à mesure que révélation bi di ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a noonu mbir yi di gën a dolli ko comme sax mat na waaye daf koy récupérer bi mu dikkee ci melo doomu aadama moom yonent bi ba mujj mu gën ko attan moom dafa génn ak xam dafa ñëw par partie ba jeex waaw kañ par partie ni ma la ko doon waxee ndax day xaar naka noonu ñu weddi daawoon nañu wax teewoon téere bi wàccandoo benn yoon rek noonu waaye téere bi mu wàccandoo inconvénients yu bari ci am benn duñ ko mën a mokkal ndax jàng alxuraan du mokkal lépp at yu bari la aj ba noppi te atte yi duñ xam yan circonstance a tax mën nañ koo fàtte itam kon it ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di recevoir diis boobu muy diis ci moom bu recevoir andoo yëpp it dana doy waar ndax doomu aadama la après tout yu bare ngi ci yoo xam ne moo wane ne alquran dafa war a ñëw ngir benn aaya ngir fraction aaya ngir ñetti aaya ngir nangami aaya loolu mu doon ñëwee rek selon les circonstances moom mi nga xam ne mooy recevoir message boobu ni ma la waxee ne dafa am kàttanu génn ci doomu aadamaam gi mu doon dikk ci beneen état boo xam ne diggante malaayika ak doomu aadama la te jege na malaaka moom nee na Yisaa malaaka mi day ñëw taxaw wax ma xam li mu wax mu dem Yisaa day mel naka sonnette boo xam ne dafa naan kël bu paree ma daal di xam li mu wax mu mel ne dañ ko gravé ci sama xol mu ne boobu nag moo ci gën a metti ci man moo ci gën a diis ci man doon am temps wu expliqué yooyu yëpp ndax dana yaatu te kii bi guddi na plan bi alquran bi nga xamee ne jaar yooyu ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne tàmbali bi war na diis tàmbali bi nga xam ne yombagu ko mu génn ci melaw doomu aadama yi daf ko dikkee ci maanaam gént ci Xiraa boobu mu nekkoon di jaamu yàlla li nga xam ne ci lañ tibbe ba tey xalwa ndax doomu aadama waxtu nga xamee ne nekkul di gis yi ci adduna bi yooyu di marqué ci xolam di sakk yenn bunti leer muy dégg yi xew ak li nit ñi wax ak yooyu muy sakk lenn ci bunti leer yu jëm ci xol nekkul lekk gu bari yooyu yëpp bu fekkente ne cër yooyu yëpp dafa def taatul maanaam dafa nekk en vacances dara fonctionné wu lu dul xolam bi nga xam ne mu ngi jaamu yàlla ak xelam mi koy xalaat bunti xol yëpp day ubbeeku loolu mooy indi mooy tax mooy secret xalwa bi mu doon nelaw ba jamono yi malaaka bi war a ñëw waxtaan nañ ko ba tàyyi doon nelaw foofu ci xeer wa wala waaw dafa doon nelaw ci xeer wa xeer wi foofu dafa xunt la woon mu xóot moo xam ne mu fay toog di dugg xaw a man waaw daana fa yàgg daana fa am weer wala dafa allongé nii dégg nga nekk comme parallèle ko xaaf la amee maanaam mu jublu nag kaaba ga Makka nit mën na cee tëdd tàllalu nit mën na taxaw itam te boppam du kii xeer yu xonq la da ngay yéeg maanaam ay dëgëre soog a dugg moom jaww Xiraa waaw bis bi nga xamee ne jaamu yàlla ba sonn te bi mu ne nag ba gis malaayka bi ci gént gi mu ñëw yore espèce benn benn sër bu soie purle ñu bind ci iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al-akram allazi allama bil qalam allama al-insaana ma lam ya'lam foofu la ko doon nekkee ne ko liiral bu ko liiral mu ne ko mënuma liir man jànguma kon nag bu ko nag ci gént gi la ci gént woon ci doon ci jaxaram ne ci gént gi la gént gise bu ko jaxaram ko ci gént gi la ci gént gi la waaw
bi nga xamee ne nag bu mujj bi lu mu ko ne iqra wan ko kii bi mu daal di liir bi mu ñëwee ba àggale nag mu ne bés boobu la daal di ne tërëj yeewu mais bi ma yeewoo nag mel ne aay yooyu ma doon jàng dañ ko gravé ci sama xol bi mu jógee nag di wàcc di nga kii bi degré bi mu wàccee ba xaajale bi mu dégg baat mu gees seen Jibril mu ferank laayu diggante asamaan ak suuf ne ko man a ans Gabriel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay yonentu xeet wi yow la ñu yónni ci man la ñu yónni ci yow yonent bi sax ma daal détourné regardam pour bañ ko gisati ragal na ko mais fu mu geesu rek seen ko fu mu geesu seen ko fu mu geesu seen ko ba wàcc mu gàttal diggante boobu ndax war nañoo dem ci yeneen i question yoo am solo comme histoire bu alquran waaw alquran foofu la tàmbalee di dikk nag ci diggante ñaar fukki at yi ñaar fukki at ak ñett la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk di ku ñu yónni mais am na si ñetti at yoo xam ne révélation bi dafa ñëwatul woon ñaar fukki at yooyu yëpp nag ay di wàcc ci temps wu guerre ak temps wu paix am na temps boo xam ne bi alxuraan ñëwatul woon waaw temps bu duré ñaata temps boobu ñetti at ñetti at waaw am na yu bari yu ci aju yuñ ci war a wax yuñ ci war a wax commencé di ko xam ne rek ngaa ñàkk yooyu ça moom mooy am naqar ak yooyu la waaw mbir yi dafa bari te gudd waaw loolu kon diggante boobu la kaamil bi wàcc ba keroog naan alyawma akmaltu lakum diinakum neen du aaya ji mujj waaye boobu mu ngi tàggoo ci hajjatul wada xaw ma danaa dajee teg yéen ci beneen bis gannaaw tey wala déet dal di résumé waat li mu indi woon lépp fàttali ko mu beesaat ci xoli doomu aadama yi mu dellu siwul ndax moom ci la nelaw mu ci tegu fekku ko fi donc iqra moom moo njëkk a wàcc iqra moo njëkk a wàcc ban moom mujj wàcc iqra lu am solo ngoog iqra bismi rabbika allazi xalaq xaarif woon dañoo xam ne iqra jàngal yemul ci jàngal rek jàngal jëfal jaamul yàlla jëfal sa jëfi aada jëfal leen teel ak mbindee fi lépp looy def rek bismi rabbika allazi xalaq ndax lépp loo xam ne du yàlla moo tax nga tàmbalee ko moom nga si jublu sa yéene sell du am njëriñal àllaaxira bu amoon njëriñal adduna njëriñ lu gàtt lay doon kon jullit bi iqra daf koy jël mu conduire vie yëpp lépp lu muy def rek bismi rabbika lazi xalaq ci tur yàlla la koy defee même gànnaay gi ngay liggéey bu fekkee ne da nga ko gànnaayoo pour tur yàlla waxtu woo xam ne défense dafa jot nga aajowoo ko yoon may la ko nga défendre ko waxtu woo xam ne léegi alxuraan wàcc na foofu donc wàcc na ca Makk am na sax ay téere yu naan alxuraan bu yonent bi ñëwee dafa wàcc ci maanaam Makk di wax ak waa Makk ak la ko wër am na it comme li ñuy xam wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi léegi moom dafa ñëw pour waa Makk ak ñi ko wër wala comme noonu ñu wax rek kaafatan dafa ñëw pour ñëpp alxuraan dafa ñëw pour ñëpp alxuraan bi mu wàccee d'abord milieu bi nga xam ne ci la ñëw société boobu xeet bi ethnie boobu mu di arab yi suñu borom dafa fekk xeet bi gën a arrière ci xeet yi mu yónni ci yonent bi di leen màggal di leen civiliser di leen jàngal di leen xamal yàlla di leen xamal maanu di leen xamal nay jëflante ñuy yokku mu di leen jàngal fu ñu toll ak leçon ya fa war ba ñu àgg fa nga xam ne doomu aadama mënu ko wees mukk alxuraan jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi loolu secret bi mooy xeet yi gën a suufee ci adduna dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan yi ci digg bi dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan yi ci kaw dañuy fekk seeni leçon ci alxuraan bu fekkoon dafa jàpp benn xeet bu civilisé ba noppi di leen yar lam leen yaree mu bàyyi ko fi xeet yi civilisé wul duñ ci mën a topp naka noonu itam safaan bi loolu moo tax alxuraan ñoom itam pour jamono yëpp parce que alxuraan dafa indi ay règle yoo xam booy dégg ñu wax ijtihaad mooy effort personnel ñu naan raisonnement par analogie règle bi nga xam di ko appliquer nga xam ne règle yi moom moo matale mais du ca génne détails yi yonent bi nga xamee ne indi na règle yëpp yi mën a àtt ba adduna jeex dafa jàngal saxaaba yi nañuy defee ijtihaad waaw mooy raisonnement par analogie xamoon na ne li muy dund lépp di àtte ay événement am na événement yoo xam ne doo xew mukk lu dul gannaaw bu fi jógee ba ba saa di taxaw ñu prévoir ne kon ci règle yi luy àtte lépp aywa alquran dafa ñu adopté style boo xam ne wane ne style suñu borom la di style doomu aadama fekk na arab yi am seen wax seen langue bu perfectionné ba àgg xam ne mënatul yokku
règle grammaticale yi yëpp ngi ci. ñu am ay poètes yu éloquent am ay xutaba maanaam ñuy def ay discours ay éloquent seeni wax arab yi di ko damoo ku dàq wax ku dàq way moom de arab bu leer la ñëw fii waaw lisaanin arabiyyin mubiin wala fi sabur la wala alxuraan nañu nag jommal ñëpp nam leen jommale bi mu dikkee du prose maanaam du wesar la wala fi di wax du way lii nekk ci way ba mu neex ba nga xam dana ko wuuteeg waxi kese loola ci alxuraan la ëppee ba raw way prose ni muy tàllee ni muy leere ak biral bi alquran daf ko indi ba raw ci prose arab yi jaaxle naan li muy wax Muhammad li muy wax ak njabar la du way du wesar yéeme gi mu yéeme ci ñi xam arab te alquran li tax traduction bi amul solo bu ñu ko traduire li ñuy tuddee couleur locale duutu ñëw dañ koy liir du la nuru dara du la daaneel du dugg sa xol doo yëngu xam ne kon kii wës na alquran ci boppam d'abord alquran dafa wàcc itam pour ñu di ko liir pour ñu di ko jàng di ko wax ak yenn récité maanaam boo ko defee gis nga tajwid boobu ñu wax noonu mu koy débuté ni muy rafet ni muy neexee koo xam ne ki arab nga xam na arab yi doon wax wala nga géeju loolu ci xam-xam yépp wala nga nekk aarif billahi koo xam ne xolam set na wecc ba mën a naan ci géej gi leeri alquran mën a xuus ci biir dara mënul ne alquran arab yi genn wet lañ ci xam mooy arab yi bu rafet bi rek maanaam valeur littéraire bi waaye ku dégg alquran rek tuub ñuy tere bu Muhammad di jàngati kenn di ko déglu ñu tere ko bi ñu ko teree ñoom ñi ko nit ñi di sàcc di déglu ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon tere ñeenti kàngam ci Màkka yoo xam ne ñooy notable yi ñoom ñi ko doon tere bis Muhammad di yëkkati baatam sallallahu alayhi wa sallam mënuñu ko muñ ñu dikk làqu ci benn kon ci néeg bi di déglu keneen ñëw ci bi kon ñëw ci bii keneen ñëw ci bii yéenewuñu di déglu ñu di ko déglu ba fajar bi ñuy dellu ñu daje ci yoon wi daal di yeddante wane ne ñun ñu koy tere kat waxtu ñu xamee ne ñoo koy déglu dootuñu ko mën a tere kenn tellement alquran arabe bi ak style bi dafa jéggi dayoo. lu kenn mësul gis la. secret ci biir nag moo raw tax lu ñu wax. waaw. léegi pour itam ñoo ne alquran ñi ko recevoir sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe misaal ne mu mel ne taw yu mag yooyu waamee ndox mu bari mi wàcc ci ay terrain yu wuute bii terrain du téye ndox du saxal gàncax mooy kii dégg alquran ci nopp bi waaru xol bi yëngu mu jóge fa lépp dem du ko jafe du ko jëriñoo terrain boo xam ne du téye ndox waaye dana saxal gàncax gi sax ñor meññ ñor ñu jigéen ñi jëriñoo ko mooy ki nga xam ne moo tax ñu wax rubba xaamil fiqhin gayri faqih wala rubba xaamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu bari na ku yelu xam-xam joxe ko ku la gën a dégg ku la ëpp xam gën a xam li nga indi mooy terrain boobu nga xam dana saxal waaye du téye ndox mi beneen terrain bi nga xam ne day téye ndox mi ñuy root ci fóot sangu togg naan def li ñuy def lépp ba noppi saxal gàncax gi meññeet mi ak grëy mag nit ñi jëriñoo ko mooy ki nga xam ne day dégg mu dem ak nga xam ne li mu dégg dana ko nettali ji waaye du ko jëriñoo ak nga xam ne li mu dégg daf koy jàpp jëriñoo ko ba noppi jàngale ko leeralal xolu ñeneen xam sens profond bi waaw alxuraan noonu la demee ndax mën nañu wax ne comme alxuraan bi moom dafa wàcc foofu ca Makka ci arabia dafa ñëwoon pour corriger ay défauts ay feebar yu nekk ca peuple arabe boobu foofu ci jamono jooju. mën nga wax loolu. noonu ni ma la ko waxee woon rek. ci peuple bi gën a arriéré. corriger seeni défaut. di ko corriger muy des défaut yu ndaw ndawaan mu di ko corriger ba défaut yooyu jeex. mu continuer ñi ñuy wax aarifoona yi ñi nga xam ne mooy siddiqoona yi. siddiq xam nga daraja ju kawe la ci ngëm. xam nga ngëm day yokku. ci kem nit ki di pratiquer
ak ni muy teewloo ni muy méditer ñoom fu ñu toll bu ñu dee jàng alquran yoon wu ñu jàngale bu ñu dellu see aaya ju nekk daañu ca dégg lu ëpp lañ ca déggoon bu njëkk loolu moo tax ñu naan alquran xaraf fu nekk am na biir am bitti biir booba am biir amati biir ba mu ba mu nga la bëgg wax mooy ndax xam nga ñu ngi woon foofu temps yooyu 6e siècle waaw léegi nag ñu tëb ñëw 20e siècle ndax alxuraan boo ko jëlee foofa ca siècle ba ca dëkk boobu yóbbu ko tey jii maanaam New York 20e siècle mbaa Dakar 20e siècle est-ce que dina appliqué wu ngeen appliqué woo koroog booba na mu doon appliqué woo foofa lay appliqué woo fu nekk alxuraan pour temps yëpp la ma wax ne ñaari partie la partie spirituelle bi comme lu ummiyaabal xam nga ko ummiyaabal mënul changé mooy ñu lay àggale ci yàlla lii dindi say défaut yëpp ba noppi di la xamal yàlla di la bëggloo yàlla di la xamal na ngay jaamoo yàlla ak na nga koy yëgee dëgg beneen partie bi mooy li yàq adduna bi ak liy lore ak li lay tey juboo ñeneen ñi ci des ak liy indi ay ci réew mi liy indi guerre ak nit ki na muy yàqoo ak na muy defaroo kooku moom itam waa bal na pour siècle bu mën a doon pour réew mu mën a doon alxuraan dafa adopté xam-xam xam nga religion yi ci des yëpp ci seen début noonu xam-xam lañ ku def découverte wala nga inventé ñu rendre la vie difficile nga ne sauf si nga wax la rotondité de la terre dafa Copernic nga pourtant toog bi muy génn bi ñu ko tëjee bi muy génn te mu rétracté il s'est rétracté wane ne li mu wax lu dëgg ba nag muy génn dëgg gi not na ko mu daal di këdd kii bi ne pourtant elle tourne l'islam moom deful loolu daarul xikmati 2e siècle bi pour l'islam ni muy adopté xam-xam dañoo dem ci xam-xamu grec yi xam nga grec yi égyptiens yi lañ njëkk a jàngal bi ñu demee ba développé xam-xam yooyu yëpp arab yi dañoo dem jël lépp traduire ko ci arab yokk ci lu bari ba bi ñu ñëwee ba Europe Andalousie Espagne ak Portugal il y a fi civilisation boo xam ne fekkuñu ko fa amu fa woon bu fekkoon ne dañoo noonoo xam-xam kon loolu du am tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne utlubu ilma walaw bi siin ñu ne walaw bi siin xam-xam booba si Chine lu sore wuti xam-xam pour wala ne jaar na dem ba fu gën a sori ñu ne nag Chine waaye yemale ko ci Chine rek fu nekk ndax dafa ne alxikmatu daalatul mumini yaltaqitu haysu wajadaha xam-xam buy jëriñ moom jullite ko moom kon fu mu ko fekk na ko jël waaw bu ko jëlee ci yéefar bi bu ko jëlee si jullit bi ku ko mën a jëlee rek ne seet lii dëgg rek parce que xam-xam lépp la ci xam ne dëgg la alquran daf ko nangu ndax alquran dafa dikk ngir xeex réer xeex fen taxawal dëgg taxawal xam-xam ak jub sage léegi est-ce que l'accès est libre maanaam daal alquran képp koo xam ne ko jullit nga rek mu ngi jël téere bi secret yooyu ngay wax mu soo ko boppam ba di secret yëpp wala déet secret yi nekkul lu ñu tëj wala lu ñu tere kenn mu ngi aju ci effort nit ki ak ay disposition ñaar ñii ñu al fikru wa zikru faral naa ko tudd ci sama ay waxtaan zikru mooy tudd yàlla sikkar tudd yàlla al fikru mooy méditation ñoom ñaar xarifoon yi dañoo garante lu ci gën a gaaw a àggale nit ci yàlla waaye ñoom ñaar ñëpp a baax benn bu ci nekk mën nga dafa dépendre ci nature nit ki xam nga même foi ngëm dañoo wax ne c'est une question de tempérament itam ñaari nit mën nga leen a wax lenn kii gëm kii bañ a gëm wala ñaar ñëpp gëm kii gën a xóot gën a dëgër surtout ngëm bu tegoo ci xam-xam lay gën a dëgër xam ni kenn dëkk mën ndax par exemple léegi ma jox la benn exemple yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bi jabar yi defee seeni jaan yu dul jeex ci xurwa ba moom ci boppam sax mu tiit suñu borom ne ko sànni yeet wi mu sànni yeet wi mu nekk jaan yoo xam ne kenn xamul ba wan yi ci des yëpp ramassé ko mu génne loxo bi mu gën a leer jant bi yëpp gëm kenn mën a xippi ñoo nga xam ne kéemaan gi mu defoon rek moo tax ñu gëm bi Samiri yu fabee or bi le veau d'or waaw tabax ko doon tëgg ko doon àgg mu tibb ci suuf si dund si suuf soosu Seydina Jibril dañu wax ne kooku nga xam ne jigéen nga xam ne dafa juróon ci àll bi fekk buur bi day rey doom yu góor yëpp pour dañ ne ko ki lay foll ji day judd ci temps yi waaw léegi nag malaayka mii ñëw di dundal liir bi di ko nàmpal fii lem di ko nàmpal fii meew malaayka
ruux la. ruux la waaw fas yu war ruux la. xam nga ruux lu mu laal rek loolu day dund. suuf soosu nga xam ne fii la kii bi daan taxaw nag. fasu Jibril. ci la Samiri bi màggee gis loolu mu tibb ci nag bu tabaxee boobu bi sotti ko ci biir nag. mais nag bi di mbéy ci kii la di tax. mu ne leen kii mooy suñu borom. moom la Moussa seeti fekk Moussa bi mu amee rendez-vous bi ñeent fukki fan yi ak suñu borom. yooyu ci kii fanweeri fan yi ensuite ñeent fukki fan. ñu dem Moussa nekk fi mu ne leen jaamu leen ko ñu jaamu ko. kon daal mën nañu wax ne daal disons que miracle daal. gisoon nañ ne c'était pas pédagogique. maanaam daal jëf jig alxuraan yooyu moo gën a pédagogique. c'est ça en général sax surtout. dañu bëgg a exploiter foofu yonent bi sallallahu di ko foyee. sa réew mi réew ay doj rek la ay montagne kenn mënu fi bay dafa xat. yow boo mënee te li ngay woote dëgg la maasaleel doj yi wala nga indi dex yi defal nangam defal nangam bu ko defoon mu def ko ba noppi duñu gëm ñu jëlee ñu fi nag exploité ko mu xamal leen ne leen bu leen jaawale man yonent laa dañ may yónni li ma sant rek laa fiy def nekkuma ba nit koo xam ne dafa amee kattanu boppam koo xam ne da ngeen koy sant muy def bu deen xamal moo tax mu deen delloo si wala leen doomu aadama la bu leen seenu ne damay koo xam ne dafa ñëw di wëlbati adduna bi di taal géej yi di taal asamaan si di wëlbati suuf si lu ngeen bëgg ma defal déet bu leen jaawale nit dong la waaw pour wan leen nit laa moo di pour ñu gëm prophétie ndax prophétie pour sax wax lu tax malaayika suñu borom yónniwu ko mu ngi ci alquran nit ki ñu mën a roy ci li muy def lépp mu mel ne yow moo mën a ki léegi noonu ndax xam nga ne bu fekkente ne malaayika ñëw na malaayika mi duñ ko mën a roy ci lenn du lekk pour daganal yi lekk ko yi araam du naan pour wan la da ngay naane teggi ni naan teggi ni lekk du sëy pour wan la xaq yi nga ameel sa waa kër ak àq yi nga ameel ak na nga leen war a jubbantee yooyu yëpp du ci am pour nag mu mat mu indi nit koo xam ne day jëf ñu di ko roy lu mu def effort bi muy def nga xam ne yow itam boo defee effort bi mu def da nga ko mën ndax yàlla laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa du teg nit ki lu mu mënul bu indiwoon malaayika mi li muy def duñ ko ci mën a roy te kon mu am lay ci suñu borom ci kaw suñu borom pour nag mu dagg lay yépp ba nga xam ne kenn du mën ne mënunoo roy mu indi nit koo xam ne day xiif ni ngay xiife di mar ni ngay mare di sonn ni ngay sonne dégg nga di feebar ni ngay feebare di wuti di ñàkk comme yow dégg nga di li ngay def rek mu di ko def leneen wuti nga xam ne ca biir la leneen la alxuraan dëgg la dafa am ay wax ko yu mu wax ak tëral yu mu toll lépp nit ñi topp ci waaye léeg-léeg nit ne mën nga jël benn page jëm ba ko naan faj li mbaa faj laa yooyu loolu noo ko gisee dama ko gisee ma ne noonu am na tuuti benn digression bu ma ciy def lu ma déggoon ci rajo bi benn nit wax ko mu comparé alxuraan ak code de la route wane ne alxuraan dafa ñëw ngir digal doomu aadama bi li koy jëriñ tere ko li koy lor bu defee li mu ko wax dana jëriñu comme ni nga xamee ne code de la route bi lim lay sant lim lay tere boo ko respecté doo def accident insha allah lu dul rek lu néew daal moom mu ne loolu mooy alxuraan tere bi loolu mu ne comme alxuraan it noonu rek la boo ko jëmbee naan te yi mu tere yi mu digle defuloo ko du jëriñ dara maanaam même boo defoon yi mu digle bàyyi yi mu tere boo ko jëmbee naan du jëriñ dara wax jureelu la parce que code ay nit a ko def doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko alxuraan wax yàlla waxoon naa sànq ne alxuraan lu diis la lu fort lu am barke la ci ku ko gëm lu am barke la ci ku ko gëm barke boobu la ñuy barkeeloo fatiha saafara si jëpp jàngoro am na lu mu tekki am na nu ñu ko mën a teqantale waaye déjà xam leen na ne lu jiit loolu ñaan yàlla la ñuy ñaan booy ñaan am na aaya yooyu tari ak i salaatu ala nabi boo ñaanee mucc lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkalu ko mu bind ko bind moo remplacé wax fatihatul kitab ci hadis yu wér ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn xam nga ñu ko wax benn amoo daal benn concession ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér ñu jox leen benn gàtt bi ñëw yonent bi sax xam ne jox leen ma ci sa wàll ana lu leen xamal ne fatiha saafara la
a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi wajhillaahi karim boobu ba mu ñëwee dañ ñëwoon ko ñu ko mën a jàng dañ leen ko bindal. dañ ne bu alquran wéyee. deuxième lieu. li ci topp immédiatement ci authenticité. mooy saxiixul Buxaari bi ci tegu mooy saxiix Muslim. lu dul alquran ñaar ñooñu la gën a wóor ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca kon lu dul alquran moo la gën a wóor jullit ñi mënuñoo am bu alquran passé lu ñu wóoree noonu wala du ko gën a wóor. te boo seetee zaadul muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim. ñoom ñëpp daje nañ ci ne. nit ki li muy takk. wala mu di ko naan. wala mu di ko diwoo liñ ci charte. bu mu doon wax ju mu xamul. ndax bu dee làkk bu mu xamul. mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jëy di leen teg place yàlla ak biir wax loo xam ne jaamu la la. te loolu bokkaale la araam na. waaye bu fekkee ne li nga wax xam nañ ko. wala muy turu yàlla wala muy alquran. amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm. kon yow ànd nga ci takk ànd nga ci. waaw ànd nga ci diwoo. waaw ànd nga ci yooyu yëpp. waaw jàngal téere fiq yi maam dangay si nga jàng. dajale adduna kenn mënu ko waaye lu ne da nga koy seet. boo fa bee muxtasab Cheikh Khalil. ci téere yu yàgg yi la. ci ngëru Imam Malik. da nga si ne booy dugg ci douche. waaw maanaam daal cabinet yi yooyu. waaw na nga am waaw. boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw maanaam ëwuñu ko der. dugaluñ ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer. na nga ko dindi. na nga ko dindi. boo takkee sax jaawar bu am tur yàlla na nga ko dindi. loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na. amul sikk. bu fekkoon ne kii la du wax loolu. balay tere nga dugal ko ci def naan araam na nga dugal set ko. nga kii ko. waaw dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg. nit ñi sulli ko. waaye dañu dellu ci cosaan yi rek ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere woon wala muy tere lu mu daganal. kon nag mënuñu dellu ci alquran ak hadis. kon nag waaw. bari nañu wax sax naan ñaan ci barke diw daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala loolu araam na. mënuñu la ñi ko wax ñëpp ba ma dajal ñoom mënuñu wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya. te man nee naa leen Seydina Omar te naa taw. maran li wax sa seres mu dajale saxaaba yi ñuy ñaan mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib bi nga xam ne bàyyi tax la ci yonent maanaam bàyyam bu ndaw la. Seydina Abbas onkalam la waaw. dégg nga. waaw. mu ñaan ci mu daal di taw saxaaba yëpp ngi foon te saxaaba yi weddiwul te saxaaba yi du ñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te daluñ ci sa kaw kon saxaaba yëpp daal ànd nañ ci. lu saxaaba yëpp ànd. saxaaba yi boo ku jam saxaaba rek alko ku jam saxaaba yu benn alko te ñu si des nañu woon benn hadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke diw arab kon moom ko wax. kon ñu delloo ci léegi ci fikir bi nga waxoon sànq. waaw. di ko moom tur yàlla danaa di faral di wax répété naa ko ay yoon seulement toujours dañuy fàttaliwaat rek. zikr ak fikr. waaw lu mën a àggale nit ci yàlla la. dikru. tur yàlla dañ ne moo mën seytaane luy bëreeg seytaane nag war na bari. war na bari. waaw ndax nit ki bu fekkee ne njëkku la dindi jikkoom yu bon yi ci moom. mu mel ne néeg xol bi mu ngi mel ne néeg jikko yu bon yi mu ngi mel ne yàpp wu ci nekk seytaane xaj la bu taxaw fee. day bëgg a ñëw dugg ci néeg bi pour lekk yàpp wi. yaa ngi tudd tur yàlla day daw ñemul tur yàlla waaye fële lay taxaw. boo noppee rek mu dellu si dugg ci néeg waaye fekkente ne yow jikko yooyu yëpp dégg nga combattre nga ko def nga jihaadu nafsi xeex ba dindi yooyu yëpp xaj bi amatul soxla ci néeg bi yàpp ne ko fi lu mu xiif yàpp ne ko fi du fi dugg day dem. dikk nag dafa am yoon. dafa am yoon waaye moom rek mooy àggale nit ci yàlla mooy ubbi nit ki ba am fatax xam secret yi. mën cee jëfandikoo. dikk mooy tudd yàlla. yàlla ci boppam dafa fooraange goo xam ne jéggi la dayoo dara bu ko dékku rëyaayam ak diisaayam. gis nga xadis bi moo dañu ko waxee ne am na borom ngëm yoo xam ne seen ngëm dana foor goo xam ne bu ñu jéggi siraat safara wi day tiit naan ko gaawal sa leeru kanam gi mu ngi fay sama safara wi. yii yenn yi ci bari faral naa koy wax ci conférence yi seulement comme les mêmes sujets se répètent sujets yi ñoom lañ may joxaat les mêmes thèmes fokk ma gis waxaat lu te itam comme fàttali la mais fokk may wax lu ma waxoon di ko waxaat loolu ngën ko diis boobu te toll foo xam ne seetaane du la ñemee jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Omar
du dugg ci mbedd lu seytaane dawee na ci mbedd moom. est-ce que gis naa Cheikh Abdoul Wahab Chahrani mi wax ne bu gisee seytaane comme yàlla may na ko mën a gis seytaane buy jàng alxuraan rek bu dalul di gaaw daw rek day tàkk day lakk. day lakk waaw. bu daw rek lakk seytaane. bu daw rek lakk seytaane bi bu daw rek lakk. alxuraan ji moo koy lakk. ndax alxuraan mu ngi aju ci ki koy jàng. fi nga doon toll. wala na qur'aanan suyirat bihi al-jibaal wa qutti'at bihi al-ardu wa kullima bihi al-mawtaa. daf boo gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc ni muy diise ci moom. li mu ko mën a dékku mu ànd ak secret moo ko waral mais xale bu tuuti dañ koy jàngal fii alquran ayatul kursi wala yaasin ji ak suratul ixlaas ni ñu diise mais mu mokkal ko te du ko yëg sax kon mu ngi aju ci ngëm gi léegi kii def dikr maanaam kii sikkar tur yàlla ñaari izn moo am izn mooy maanaam permission al iznul am ñu suñu borom diglee ne di leen fàttaliku yàlla lu raw ñu ngeen di fàttaliku seeni waajur wax na di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku di leen ma tudd ma di leen tudd wala tagg gaa ñi nga xam ne mu ne allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqis samawati xam ne ñaar yooyu la boole foofu si dikru ak fikru muy tagg ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla waxtu ñu jaaxaane waxtu ñu tëddee wet dégg nga bu ñu taxawee bu ñu toogee fu ñu toll rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bat nañu ko laaj lan mooy jegeel nit dëgg yàlla mu ne ko bu sa làmmiñ dañ di tudd yàlla maanaam ba mu dañ di lu tooy maanaam mu fray ci tudd yàlla dégg nga na fekk na ba mu gëjee tudd yàlla yeggul foo ko fekk rek ba mu gëjee tudd yàlla yeggul ndigal yooyu pour ñëpp la ku nekk mën ngaa fab nangami tur sàkk sa dog ñaata yoon da koy def par bis par semaine par weer di ko def dañuy wax ne tur bu ci nekk am na nombre bu ñu ko war a def wala loolu amul solo tamit kay waaye mu ngi dépendre ca la ko tax a jóg waaw bu fekkente ne li nga tuddee al iznul xaas nit ki nga xam ne sikkar na tudd ba jot secret ba moom mu jox la ko kooku moom leneen la secret ba jot secret tur bi nga secret tur waaw toujours ma di ko misaal naan ki nga xam ne dafa xóoj toolam ba mu set nga ñëw ñaan ko toolu kese suuf la lay jox bu dee fu ñu roojagul xam ngeen rooj wala déet xam nañu rooj balaa foofu la koy jox mais ki nga xam ne dafa bay ba dindi dugubam ba def ci saxam ba bojj ba togg ba am cere boo xam ne cere lay jox da ngay daal di lekk rek. cere lay jox waaw. mais zikr amul danger kan mën nga zikr la nekkul am na danger. ça dépend waaw. ndaxte boo cité Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali dafa wax ne. Ghazali waaw man kullu man tajarrada li zikri faqad rakiba safinata al-xatari imma an yahlika ma al-halikina aw yarju wa yakuna min muluki diin képp koo xam ne da nga bàyyi lépp jublu ci sikkar dugg nga ci gaalu danger benn nga alku yaag way alku ñi wala nga mucc bokk nag ci buuri diine yi boo muccee bokk ci buuri diine yi ndax sikkar tur yàlla ni mu diisee bakkan mbaam la boo ko tegee lim artanul ci gaaw te jaarale ko ca yoon wa mu waŋeetu la daaneel sëf ba weq la nga gaañu boo dee sikkar itam jinne yi xam ne yow mii kat da nga leen di not mën nga leen a not ci secret bi nga amee bu ñu bëggee def dara nga yàq ko mën leen a def loo nii ñoom it dañuy xeex dañ lay xeex yooyu yëpp am na ci moo tax ne bu fekkee ni ma ko waxoon bu njëkk rek al iznul am la kooku nit ki mën na seet dog bu ko neex rek bañ koo ëppal waaye mën na koy def bu baax la ilaha illallah wala salaatu ala nabi wala salaatu ala nabi mooy sikkar bi nga xam ne yëpp d'accord nañ ci ne amul ngaañ amul danger te yim nangu yeneen tur yàlla yi nangu ko mën nga bañ a laab di ko def yeneen yi ci des bu ko defee nit ki mën na alaf nit ki salaatu ala nabi moom Limaamu Sanusi wax na ne moom rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla ndax daf koy jàpp ba xëcc ko ci ba amam ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. alxuraan sax mu ngi dégg la ñu koy def salaatu ala nabi. waaw ni ñu mën a dégg ne comme ñu ne yàlla. mu ngi julli ci yonent bi. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. waaw nag ndax ñu mën a dégg loolu ñu ko war a dégg. bien julleem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmandeem la. yàlla julleem ci yonent bi ak malaayka yi seen julli ci yonent ak nit ñi ñu jullee ci seen ci yonent bi du benn bu ci nekk dafa am lu mu tekki. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laylatul mi'raj guddi mi'raj bi mu demee ba nga xam ne amatul benn mbindeef bu mën a weesu foofu Sidina Jibril ne ko xëy da am mu lu toll nii ba nga ko avancé lakk ci leer yi
yow rek mën a dem yow mi yàlla dëgëral jox kàttanu mën a dem alburaax bu ñu ci lu mën dem sallallahu alayhi wasallam bu ñu dikkee ba mu daatal dugg ci xadra bi dafa yëg wéet ndax nit doomu aadama dem ba foofu wéet suñu borom wan ko baat bu mel ne baatu Sidina Abubakar pour wéetali ko xam nga Sidina Abubakar moo gën a doon xaritam du ma ne xaritam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ma doon jàpp xarit kon Abubakar laay def xarit waaye sama mbokk la ci yàlla daal ne lakinna saahibakum xalilu rahman nee na moom xaritu yàlla rek la est-ce que waaye Abubakar mooy ki mu gënoon a ménante ki gën a jaxasoo moom gën a sottante moom ay secret mu dégg baatam bu ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli waaw yàlla mu doon julli waaw loolu laa bëgg expliquer est-ce que ndax lu doy waar la doy waar léegi sa xarit bi mu gën a fonk mu ngi ñëw nee nañ la ñëw na ba ci buntu kër gi nga defaraat sa chaise defar sa kiléeg yooyu préparé pour mën ko recevoir laalal ko yërmande préparal ko ak dal goo xam ne xam nga bërëb bi ay ko mënul àgg Sidina Jibril mënu fa àgg Mikaayil Israfil kenn mënu fa àgg nga àgg fa ànd ak sa dal mën a dégg li ñuy wax mën a teey te woppuloo deewuloo laaj na yërmande yàlla duñ fa lu mu la lalal la lalal yërmande fi ngay jaar lalal yërmande sa diggante moom ba agsi ba lépp sotti ba ni mu waxanteeg moom waaye moom gisu ko de seen na ba tey beneen laaj ngoog gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu agsee nettali mag ma waaw monsieur mu woon ci Kaolack magi Sidi Ibra Ñas waaw ku makk waaw ku makk boo xam ne Alaaji Abdoulaye Ñas de mooy ku makk mag mooy kay seen baay waaw waaye nag ki njëkk nag xalifaam bi mu fi jógee xam nga bind na ay téere yu bari bi mu bindee benn diwaan maanaam rek ay poème boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tëgg bi muy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute dañu ne Sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko ku ne Muhammad gis na yàlla fen nga fen yu rëy ci lislaam Abdullah ibn Abbas ne gis na ko mu ne ñu expliqué ko moom ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne Sayyidatuna Aïcha jigéen na waaye moom gisu ko de ba tey beneen laaj ngoog gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu agsee nettali mag ma waaw monsieur mu woon ci Kaolack magi Sidi Ibra Ñas waaw ku makk boo xam ne Alaaji Abdoulaye Ñas de mooy ku makk mag mooy kay seen baay waaw waaye nag ki njëkk nag xalifaam bi mu fi jógee xam nga bind na ay téere yu bari bi mu bindee benn diwaan maanaam rek ay poème boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tëgg bi muy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute dañu ne Sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko ku ne Muhammad gis na yàlla fen nga fen yu rëy ci lislaam Abdullah ibn Abbas ne gis na ko mu ne ñu expliqué ko moom ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne Sayyidatuna Aïcha jigéen la te bëgg na mu réer yàlla fa mu ko tegoon rek gën ko teg wan ko ne ko gisuma ko Abdullah ibn Abbas bi nga xam ne at na ko dana ko mën a interpréter mu ne ko gis naa ko égyptiens yi nag ci bi ñu leen bu téere ba téere bi si amoon ñu bind ci leen daal ne lii daal rëcc maanaam njumte lu réer ci Ahmad Tidiane ndax Yonent bi na muy waxee lu mu gisul mu naan gis naa ko wala lu mu gis mu naan gis ma comme ni waxee Aïcha ni mu waxee kii moom moo déggul moo amul dégg moo déggul na solo ba demee Cheikh Ahmad Tidiane dégg na ko radiyallahu anhu ndax dafa ne alquran dafa ne laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar bët du gis suñu borom mooy gis bët yi bëtu nit kii di matériel mënul gis suñu borom tabaraka wa taala di ko gis loolu la wax Sayyidatuna Aïcha ko gisuñu ko waaye xolam moo gis leeru xolam moo gën a leer bët moom la gisee suñu borom tabaraka wa taala loolu la wax Abdullah ibn Abbas ñu jàpp na gis ko ak bët waaye gis na ak xolam ak xol te xam nga ne Moussa ci alxuraan bi muy wax suñu borom wa rabbi arini anzur ilayka wan ma xool la ko lan taraani toog gis nag maanaam sa bët yi walakin yanzur jabali fa in istaqarra makaanahu fasawfa tara xoolal doj bi bu ma ko feeñoo bu doj bi ne dégg mel na meloon dara sikku ci nga xam ne man la ma gis bi suñu borom feeñoo tabaraka wa taala ulama yi dañoo wuti foofu ñu ne lu toll ne bën bën ko sala feeñoo ñu ne lu toll ne bakkanu fëllu ñu ne lu ne wax nañ ko doj man mooy nekk toj pulvérisé bët yi tax waaye yemal xiyaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanu gis suñu borom ni ñu gisee weer wi yemal xiyaam waaw yemal xiyaam bu lépp jeexee daal waaw bu lépp jeex bu boobaa nag
dund bii nit ñi dund yomal xiyam ba mën a gis suñu borom tabaraka wa taala beneen dund la dana di faral di nettali maanaam rapport yi roo ak yaam am yeneen jëmmale nag it bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm la ñuy doon bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm même forme yi day changé ak taille yi waaw ak poids yi ak âge bi lépp ay changé foofu sama bëggoon laaj ndax Seydina Muhammad bi muy dem ca kaw maanaam ba rañaan ba ndax jëmm la Seydina Muhammad waaw rañaane wala ci xolam la rañaane wala mu arrixoone wala maanaam historien yeeg bindkat yi coow lu bare ñu dem ruuxam na demoon ñii ne gént la yàlla dëggal ñii ne jëmmam la demee ñu settantale daanu ci am ay notion bi nga xamee ne ñëw na te wax ne leen dem naa baytul muqaddas Jérusalem al baytul muqaddas wala baytul maqdis Jérusalem ci guddi gi ñëw ba ñëw am ñu gëmoon sax weddi yonent bi jox leen ay firnde yooyu mu joxe wala ne ne jëmmam moo demoon ba ci kaw ba Qudus da àgguñu ci mi'raaj dafa am al isra ak mi'raaj mi'raaj mooy yéeg gi jëm kaw mais isra yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daataan dem ñetti jàkk yooyu jaar na ci dem si Jérusalem soog a jóg jiite fa yonent yi soog a jóg léegi xam nga firnde yi mu joxe woon ci yoon wi ñoo xam ne dañoo tuddoon ci taatu garab di nelaw muur seen ndox mu ne muri ko naan ko jëmmal naan léegi bi yow fekk nañ ndox mi jeex waaw ñi seen gëléem réer ñu di ko wut ñu tegtal leen ko ne leen mu ngi si béréb sàngam buum bi dafa laxas ci garab sàngam bu ngeen may gis ko loolu ñu leen bis sàngam gannaawaati gannaaw suba jëgg jooju meram woon naan seen ndox daañu jaar fii gëléem bi jiitu gëléem gu doomu taal la saako boo xam ne dafa am ay rëdd yu yaatu yu xaw loolu wax ñu ko ànd ak moom ñu ko doon weddi ne demul baytul muqaddas demul Quds ñooñu ñëpp gis loolu tamit mais bi ñu toogee ba waxtu jot bi mu ngi leen waxtu wi jant bi fenk dem ñëpp dem ngir bëgg koo fen lool gëléem yi ne tëll gëléem na mu ko décrire woon gëléem googu moo jiitu la mu sëfoon noonu bañ ko laajee ñu ne waaw ñun kay muure nañu suñu ndox ci taatu garab gi di ne rek bu ñu fekk nañ ñu naan ko ñooñu itam bi ñu leen laajee ñu ne kay suñu gëléem léegi benn waaye na ko tegtal ban demee foo xam ne ko fekk c'est clair est-ce que mën nañu considérer ne jëmm ji dem na ba auteur yoo xam ne dafa jëmm di yam la leen ne bañ nekk jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne laylatul mi'raj dafa amee ñetti melo yu mu revêtir melo doomu aadama bi nga xam ne Sidna Jibril ñu ngi koy yee ci nelaw pour mu war ci alburaq melo malaayika bi mu dee traversé asamaan yi maanaam ñenn ñi ne à partir du 4e ciel ñu ne 5e ndax am na fu muy nettalee ci hadis ànd naa Jibril di dem ba ñam ci lu mel ne garab gis lu mel ne ñaari tàgg ma toog ci tàgg mi Sidna Jibril toog ci tàgg mi raf-rafu laalaa naaw wut si nu Sidna Jibril tiit ba xam man rafuma sax mu ne booba laa xam ne Jibril moo ma gën a xam béréb bi moo ma gën a xam yii fi xew maanaam booba moom première fois mu dem foofu mu ne ndax Jibril dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko moo tax mu tiit man tiituma bon léegi doomu aadama yi dañuy jàpp masala question boo xam ne question voile la xijaab kiiraay bu jaaxal si ko ak distance sinon Abubakar bi ñu ko waxee ne ko waa yow sa xarit bi sa waa ji sa yonent bi nee na dem na fi Quds si dellu si dem na asamaan mu ne da ngeen koy wax li mu waxul bu leen fen ñëpp mu nga ne si jàkka ji di wax ba sinon Abubakar demee laaj ko mu ne ko waaw ñu ne ko waaw gëm nga di wax mu ne waaw mu ne ma Jibril di jógee ca gannaaw ca Sidratul Muntaha ak si ci xefeelu bët jox ko ay alxuraan wàcce ko demaat ma gëm ko du ma mën a gëm la fi kii waaw gis nga li ma xam ne masalam kiiraay la lu ñuy voile bu ñuy def voile moo ne mu nekk distance yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko benn juif bi aaya yi wàccee mu bëgg ko kolee aaya ji wax ne suñu borom ne mu ngi leen di xaroo àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yëpp ak suuf si léegi waaw kon bu safara di nekk mu ne xay waaw bu guddee na fu bëccëg di nekk bu guddee na fu bëccëg di nekk dafa lay wan ne suñu borom kattanam diggante bii rek mën na cee dugal asamaan ak suuf
ak àjjana ak safara ak li ci diggante bi Abdul Aziz ibn Mas'ud mooy Seydi Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñëwoon ci kii Maroc am na jamono yoo xam ne nee na diiwaan ba nga xam ne ci la awliya yi di daje ci sama dënd bii la nekk c'est-à-dire maanaam daal fokk nga gëm dëgg-dëgg li may wax ne gëm day wàññiku ci mujj jamono day wàññiku ba nit ñi yu bari dañ koy sujet raison te li ñu xam ci adduna rek la yam c'est le monde des dimensions léegi bu la nit ne dugg naa ci miir bi ubbi ma bunt bi jaaruma ci miir bi danga naan fan la léegi si dañu xam ne daañu dem ci science dana dem ba découvrir yu bari ba gis kawtef yooyu mais yëpp ñi nga xam ne borom ngëm lañ dañ koo daal di delloo ci yàlla ñi nga xam ne duñu borom ngëm it daañu koo gëm dana leen bir na dëgg la kañ sukuraat bu ñu tolloo ci sukuraat daañu gis loolu lépp muy dëgg ñu xam ni mu demee woon nu ñu koy gisee yëpp dañ leen koy wan ci sukuraat waaw mas naa jël sa benn livre ñu ne effectivement booy bëgg a gën a àdduna image yi day ñëwaat ngay gis waaw day yi nga fi nga jaaroon fépp say jëf yu baax say jëf yu bon say jëf yu baax ngay njëkk a gis teg say jëf yu bon mais gannaaw loolu itam secret adduna bi yëpp da ngay toll foo xam ne lépp da ngay jàll moom ci sukuraat waaw est-ce que léegi suñu borom tabaraka wa taala boo xamee ne xam na ne secret yu bari yu mu nëbb dana ko wan nit ñi ba mu biir nga xam ne koo xam ne dangaa def ilhaad maanaam dangaa nekk athée nihiliste gëmuloo dara itam matérialiste yooyu it da nga dem ba xam ci lu la wóor bala ngay dee waaw da fa ngay toll nag ba xam ne nag li nga nekkoon lépp musiba naaru laay la du jëriñe ci dara sanurihimu ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq dafa am sens yu bare yu nekk ci biir yépp nekk ci biir pour li ñuy wax ne la alquran lu doy waar la lu kéemaan la lu rëy na ci moom doy na waaw dama bëggoon dafa benn digression ndax ñu bari dañuy wanaan miracle yeeg yooyu daan am wala waaye jeex na est-ce que léegi yow ndax yow leader bu ñu ràññee nga ci domaine religieux boobu ndax ci jamono suñu jamono yi wala passé récent bi am na ay miracle yu am maanaam daal suñu réew mi wala feneen yow fekkoon suñu defee différence entre miracle et charisme ndax dañ ne mu'jiza mooy miracle pour les prophètes karaama mooy pour les saints karaama waaw karaama moo la wàll yi def miracle bu yonente amatul dootu amati miracle bu yonente amatul waaw maanaam daal ay wàcc waaye nag xar baax wàcc weer bi dëkk xar ak yooyu amatul léegi wala xar baax nag moom mooy des tant que ay awliya yi ñu ngi am xar baax di am léegi nag dafa am adduna lu mu doxee noo xam ne bu seetee ne l'islam mu nga commencé Arabie Saoudite boo seetee li tax daanaka l'islam jullit ñi di ci ëpp nekk bokk ci tiers monde ni mu jaare ni mu fii propagation bu l'islam bi ni mu jaaree ba nit ñuy dugg ci l'islam xam nga boo jógee Arabie Saoudite xam nga Égypte bu dul woon Nil dex googu désert la foofu yëpp désert la gis nga même Afrique du Nord dalee Libye ba Afrique du Nord yooyu yëpp xam nga désert bi moo ko longé ba bëgg ñëw dégg nga léegi jullit ñi ñu ngi tàmbalee foofu xam nga boo seetee réew yi ci nekkul ci désert bi ñu nekk ci kii bi nañ ko tuddee ci forêt yi dëkk yi am ndox yeeg yooyu waaw dëkk yi nga xam ne arab yi aguñu fa woon pour propager l'islam léegi l'islam ji maanaam wilaya yi ñu nekk wala mënul jiitu ñëw l'islam gi mais buñ ko seetee saint yi nga xam ne nit ñi reconnaître nañu ay saint yu mag lañu toujours l'islam bi day dugg ci réew mi ba nga xam ne taxaw na bu dëgër ba nit ñi seen ngëm dugg ba ñu commencé jàng saint yi di feeñ boo ko seetee ni mu doxee ba muy agsi l'islam ba muy agsi Sénégal nga gis saint yi fi feeñ te kiwul nag ne yeneen saint dootu amati feneen mais buñ ko seetee nag pour war la ne saint yi mën nañu am ci benn gox bi nga dëkk yow wala amu ci nga yaakaar dafa amatul fekk mu ngay am feneen waaw fekk mu ngay am feneen waaye fépp fu l'islam ma sa jaar rek am na ay saint waaw boo seetoon téere bii jaay ma karaamati doolu yaay bu Cheikh Youssouf Nabhani dana la expliquer lu bari war la ci karaama yi ay karaama yu ay saint def ba ci yu mujj jabar moom lu ko doyal moom jabar lu ko doyal njabar dafa am ay secret yoo xam ne ci seytaane dañu ne suñu borom dafa bind ay mbindeef ubbi leen ci leer bind ay mbindeef ubbi leen ci lëndëm fatha
al fath mooy ubbite ubbite ubbi nit ki ci leer mooy ki ñu ubbil ci ngëm ak lépp lu jëm ci yàlla ki ñu ubbil ci lëndëm mooy xam secret yépp yoo xam ne day détourner nit ki ci yàlla day dox digganteem ak yàlla bon loolu mu ngi tàmbalee ci xam li nga day ñëw te ñëwagul xam gi moom dañ ne yàlla rek ko jago alxayb mu ànd ak al mooy lépp luy kumpa kenn xamu ko lu dul yàlla waaye yenn secret dana am maanaam secret ci nit ki mooy li mu xamagul léegi service météorologique buñ ñëwee bu subaa mu taw ay tegtal rek ci la ñuy sukkandiku bu ci suba saa mu taw lu ñu mën a wax maanaam xamoon nañ ko ci ay tegtal waaye bu neexoon yàlla mu wëlbati ko kon loolu mooy xam-xam boo xam ne mu ngi aju ba tey ci bu soobee yàlla mu def ko bu ko soobul du ko def kooku du ilmul xay bi dëgg ñu sir na addina ñu daana xam lu ñëwagul waaye du ko bëgg a wax ndax suñu borom mën na ko wëlbati waaw ndax toujours day fàttaliku kàttanu suñu borom gi ak maanaam pexeem yi ak plan yi mu tëral te xamuloo loola lii rek nga xam te xamuloo lii dañ la wala dem ndax buñ ko bindee ci àlluwa te du loo xam mahfuus rek suñu borom mën na ko far te juróom-ñaari asamaan yëpp dañ ne bu ci ne àlluwa nga ca waaye bu ci ne luñ ci bind wéyu la far mën nañ koo far ba mu des loo xam mahfuus rek ñu wax ci différence entre méditation ak zikr xam ngeen nekkoon ok zikr noonu naa ki nga xam ne moom mooy ki bëgg a àgg ci yàlla xam nga ñii àjjana ju kawe ak yool bu bari ak mucc mooy seen problème moom la ñu bëgg moom la ñuy wut ñii àgg ci yàlla rek lañ bëgg faaliwuñ àjjana faaliwuñ safara kooku mooy ñi jóge yàlla dëgg ne ki ma doon wax sànq naan bu ko safaroo ci àllaaxira bu ko seen tiit ba fay ngir force humaine ngëmam ak ki nga xam ne yooyu yëpp dama ko wax ak ki nga xam ne nee na mooy yàlla te dem àjjana bañ mooy yàlla te dem safara ko gënal ndax bànneex bi nga xam ne moom laa am ci yàlla bu duggoon safara yi du yëg métti du yëg tàngaay bi te safara dana fay ko def fu nga baamte ko moom sëriñ bi ay tustari dafa ne mooy yàlla te ñu yóbbu ma àjjana bañ a mooy mukk yàlla te ñu yóbbu ma safara ma ko gënal xalaatal ci loolu ba pare te loolu say leer na waaw mooy yàlla te dem àjjana waaw bañ a mooy yàlla mukk te dem safara ma ko gënal est-ce que dégg nga loolu dina loolu dafa doy waar li mu doy waar waaye li la ko expliqué moo di ne dama la wax ne yàlla ci boppam dafa fort trop nit ki day dem ba nga xam ne yàlla dafa koy fees léppam mu xam ne dootu yëg boppam yàlla rek lay yëg kooku bu demee safara it du yëg sax tàngaay safara ndax safara bu ko ñemee daf koy daw wala mu fay jeex ci yàlla waaw te it bérébu merom yàlla la moom safara waaye moom dafa ànd ak yërmande yàlla ji ëpp doole loolu waaye gannaaw bérébu kii merom yàlla la moom yërmande yàlla ji mu àndal moo ëpp doole loolu moo ko gënal moom mooy ni mu bëggee woon yàlla di ko mooy na dem ba noppi di ko mooy naqar lay doon ak gàcce ak ruus boo xam ne bu demee ajoon sax du yëg la fa nekk. du fekk la fa nekk moom soor lay nekk dara ci biir àjjana ji. est-ce que compris est-ce que waaw est-ce que. léegi dama wax ne la. bu ma la ci zikr. zikr waaw. kii man la nit ñi kii àjjana lay wut kii yàlla lay wut. kii wut yàlla moom yoonam ci àjjana yoonam ci safara. ndax jaamu ñetti dagara la am. kii jaamu yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana. kii jaamu yàlla ngir topp ndigal su safara amul woon àjjana amul woon te yàlla digle lii dana ko def ndax fonk yàlla. ak ki nga xam ne nag màggal suñu borom rek su digleeg su diglewul lépp ne màggal suñu borom rek moo ko tax di jëf. alhamdulilah. xam nga ñetti yooyu ñetti dagara ñu sutante la ñu ëppante. bon léegi nag ki nga xam ne léegi day sikkar ngir mucc. am xéwal gu yaatu adduna ak alaxira dee bu woyof dugg àjjana. alhamdulilah ko de baax na moom. al iznul am digal lu général li suñu borom digle. udkurullaha qiyaaman wa qu'uudan. kooku tur bi mu fab rek di ko sikkar te yàlla tax mu matal sarti mooy ànd ak laab weet li ci gën a bari jublu penku. ba noppi teewlu. donc li ci gën a bari. li ci gën a bari muy jublu penku mën na bañ a jublu waaye mu jublu penku mooy yokk ndax gis nga buñ ne laa léegi bépp boo tuddee yàlla wala nga sarxe sa bàmmeel dana yàqaliku même bu toll bu doon bën bën pusi sax boo ko faralee def rek dana mujj yaatu
wér na maa bàyyi bu ñu la nee boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nga def salaatu ala nabi dana leer yokk ci leeral lu toll ne sondeel itam boo bàyyiwee dana mujj boo ko waxee benn yoon day yokk lu toll ne jant bi wala lu gën a leer lampe bi loolu pour boo demee parce que ñett xam nga dama doon wax dama junjoon lu ma àgg affaire yi dafa bari solo dégg nga rapport yaram ak ruu dana changé juróomi yoon ci dundu nit ki du nekkee ci biiru yaayam ruu ak yaram am na rapport waaye rapport ba feebal na ba nga xam ne ki ci biiru yaayam du yëg lii xew ci adduna bi dara du yëg xiif xamul mar xamul dara bi mu juddoo rapport bi dina gën a renforcer milieu bi di ko wër ak lépp lu yëngu mu dégg lu dox mu gis xam lépp di xam xiif na wala mar na wala war na def nii suy nelaw mu dellu changé ci dootu yëgati ci li ko wër dara waaye quand même mu ngi dund mu ngi noyyi te boo ko doonee mu jóg yeewu bu faatoo beneen léegi nag rapport bi ni muy day changement boo xam bu gën a doy waar détails yi pour xam ne temps bi du ko mat bu ñu dekkee itam beneen rapport lay amati boo xam ne léegi au lieu yaram di ro di yóbbaale ro mooy yóbbaale yaram ba mel ne daf koo seeyal ba mel ne ro rek a fa nekk moom loolu ngay mën a déggee ne àjjana boo fa demee wala sax doo dee mukk ndax ro nga bon léegi noonu ci zikru ki nga xam ne wax naa la ne dafa bëgg ki nga xam ne day sikkar rek ngir yool bu rëy teraanga yawmal qiyaam bot ni ko mucc ci tiisu bàmmeel dem àjjana mu fa benn tur yàlla rek la bi sàkkal dog bu gudd dog boo xam ne bu doy te ni ko temps maye rek di ko teewlu comme ni ma waxee bu jublu penku bu ko mën a ànd ak njàpp ci la barke bi gën a gaaw a ñëwee ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla ku sikkar ba jot kii bi am ndigal li moo koy jox tur jox ko lim jox ko waxtu yu mu koy def kooku itam daf koy surveiller ni médecin bi di surveiller malade bi bu ko nee yokkal mu yokk bu ko nee wàññi mu wàññ bu gisee lu ko jaaxal ñu wax ko mu ne ko defal nangam wala mu expliquer ko bu ko warul a expliquer dafa naa ko defal nangam rek du ko expliquer ñun ba mam koy war a expliquer mu mën ko ay étape lay jaar waaw ay étape lay jaar ba set wecc amatul benn jikko bu sori a ŋàññ te bëgg na yàlla bëgg koo xam ne amatul dara ci adduna lu koy kili lu mu dana kooku nag mooy ki jëm ci yàlla boobaa nag ay martaba ñu am aarifoon yi siddiqoon yi buñ seetee sax ñoom ni ñu hiérarchisé ñu fa demee koy xam ñu fa demul duñ ko xam diggante nuqabaa yi nujabaa yi awtaat yi abdaal yi al wakil al imamaani ba ci xutbul xaws ba ci afraadul alam yi ila axiri kooku léegi nag xam naa ne dañuy war a conclure suñu émission bi mu ngi bëgg a yàgg comme ñu ngi woon ci donc message coranique malgré les digressions c'est enrichissant léegi boo doon conclure émission bi mel nii ci le message coranique noo nga conclure bu ma doon conclure li tax gannaaw alquran moo di kii te alquran di ko tax a jóg mooy nit ki texe adduna texe alaxira adduna ci boppam alquran dafa ñëw ni muy defaree nit la war a defaree itam adduna jóge pour defar adduna ndax bu ko defee nit ki ma lay waxoon xam ne alquran day former jullit bi en général kon formé na àttekat bi formé na jàngalekat bi formé na soldat bi formé na ministre bi formé na président bi formé na itam parents yi formé na itam xale yi ci mag formation boo xam ne doo tooñ mukk dangay wattandiku tooñ ndax xaq yi ngay wattandiku ëllëg ñoo jëf ju nekk am na conséquence lan loo xam ne boo ko jëfee nit dana ca loro nee na nga rewalte tey woo nit ñi ci rewalte bi ñu fab gànnaay yi ku ca dee yaa ko gàddu naka noonu nga jàngal nit ñi lëndëm loo xam ne du dëgg ñu fas ko lor yooyu yëpp ndax innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun loolu la alquran indi pour nit ñi meloo noonu ñu wax ne ñoom dong ñu gëm mooy ñi nga xam ne waxtu mu tuddee suñu borom rek seen xol yi dal di tiit ragal lu tax réyaay suñu borom ak màggaayam ak li mu sant te matal ko jafe lool te xam ne lu ciy mucc ak li mu tooñ ak ni mu ko tëlee joxe xàqam ndax fooraan boobu mu foor ak réyaayam gi ak moom gi mu moom te ak suñu sàggante gi di fàtte di tayyel di nelaw lu ëpp di lekk lu ëpp di tooñ di lekk lu lewul yëpp buñ ko fàttalikoo bu ñu tuddee yàlla daanu tiit
ndax daanu daje moom mu leer na daañu daje moom kenn ku nekk dara dox seen diggante kiiraay benn kiiraay du dox sa diggante ak moom te li nga def lépp amul dara luñ ci bindul lépp da nga ko gisi lu mu doon ba ci bën bën pusa da nga ko gisi te sa moroomu doomu aadama moo amee lu toll ni bën bën pusa doo jéggi siraat te fayuloo ko dégg nga ki nga xas ki nga saaga ki nga jëw ki nga lekk alalam ci lu dul noonu ñoom ñëpp léegi gannaaw waxtu nit ki bu ñu tuddee suñu borom rek ndax ngëmam màggaayu yàlla day daal di teew ci xolam mu tiit xam ne mënul dawaaram am na dawaar yoo xam ne war na ci loosam te moom mënu ko mu déer mën a yàlla rek mooy na def li mën lépp bu ci dara desee rek mu ngi ci xatar wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan bu ñu jàngee alxuraan mu dolli leen gëm ndax ni ñu ko waxee woon bàyyi na yu bëri ndax li muy cadre bu l'expliqué di ak xataayu kii bi moo tax yu ci bëri yu ma mënoon wax yu ma bëggoon wax ma ko mën danaa am ngeen mën loolu bu ko defee alquran nit ki bu fekkente ne waa même aaya alquran ji mu dégg rek doon gis ni moo xam ne Sidna Ousmane dégg na ko jàng alquran mu daanu fi suuf Sidna Omar noonu daanu alquran buñ ko dee jàng ki nga xam ne xam na ko dëgg yaramam day tiit am na lu ma waroon wax sax ci studio alquran waaye tëb naa ko su ma boo bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran di wax ak moom ak yi yooyu yëpp ak studio yooyu yëpp xaju fii dañ ko weesu waaye nit ki na fàttaliku dee na koy def ci kanamam pour mu bañ a tooñ bu du tax diggante nag liggéey dafa war a jëf ndax jëf ci ngëm la bokk ndax dañ ñu ko sant wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu man li du ñàkk nag laa tamut amal wa amal ci jëfi adduna bi da nga mel ne ku dul dee mukk lu ko waral maanaam jëfaloo sa bopp rek da ngay jëfal ak képp ku si jëriñu def naa ko ngir yàlla booy jëmbatee garab gi ba muy yor mën na la fee bañ a fekk waaye ñu lekk ci meññeet mi muy nit muy xam bu matt mi wala li ci kii picc yi ci nëbboo li ci ñuy toog ci kër yeeg lépp ay kii la yoo xam ne yaa ngi mel ne sa bopp boo ko doon defal sa bopp da ngaa mel ne ku dul dee ko wala ngay tabax boo xam ne xamuloo kañ ngay ràpp mën a dem ay téeméeri at mooy imal di dunya kaanaka laa tamut abada jëfal sa bopp rek da nga koy jëmal rek ngir defal li ñuy wax taamiru dunya li iradati laaxirati tabax adduna pour na ma àllaaxira bu ko defee ñi ñëw ñëpp dañ ciy jëriñu yool ba di la fekki kon daal pour conclusion jullit bi war nay fàttali ko dee fu mu ndax mooy tax mu ragal def liñ ko tere ragal a neenal jamono mooy perte de temps béréb yi muy dolli ko mu di fa dem ak lépp lu koy jëriñ ndax lu baax du doy mu wattani ko nag lépp lu bon na ko jéem a sori fu mu toll def effort fu mu toll na xam na nag yàlla moom ma dee su la wax fooraayam doy na waar kenn xajul ci adduna bu ko dee bàyyi xel war ko mënu ko jox xàqam ci màggal waaye mu def lim ci mën lépp wattandiku moroomam yi kon dana wattandiku boromam wattandiku moromam di delloo si xelam ñu waroon waxtaane te jamono bi mayuñ ko muy tafakkur maanaam muy méditation émission boppam kon daal xanaa mu tàggoog yéen foofu rek